limay wax rek loolu mooy parti politique ak ay financement ñoo ànd, parce que boo xoolee parti socialiste ba 2000 rek parti socialiste bi ne dañ doon dimbalante socialiste yépp, am na ci addi yoo xam ne nii xawoon na andi problème ci seen biir ci jamonoy 2000, libéralisme yi noonu, communiste yi noonu, parti yëpp dañuy dimbale. Mais affaire problème terroriste yi dafa tax mujj gi ñuy organiser fonds yi, ndax ñu bari mën nañu làqatoo loolu ak yeneen balancement di argent yeeg yeneen ñi nga xam ne ay businessman lañ ñuy làqatoo politique mujj gi, moo tax ñu ne woon nañ ko réglementé ba def nañ. Waaw, xam nga kaawam xëy na formeeru Orange Money beeg yooyu moo ciy jaaxal nit ñi rek, waaye du dara parce que carte membre da ngay dugal ci xaalis, door a am carte membre. Yooyu parti politique yi mayewuñ ko carte membre yooyu, buñ ko dajalee des fois buñ jaayee lu mat 1 million personne bu ne 1000 francs 1 milliard la. Parti politique bu ne na sa doole toll yaa ngi koy xamee ci jaayu carte bi, léeg-léeg 5000 parti politique yaa gën a am xaalis bu bari ci carte membre yi ak ay cotisation. Ba député yi sax PDS mas na ci am problème ak ñoom ci ay cotisation yu mu leen di dagg, waaw jamono yi Abdou Diouf. Kon lu ci bëree bëri ci wàllu dajale ak say militant parti politique loolu waru la nekk problème. Même kaawam laay wax, même buñ ko aayee Orange Money yeeg formule bi ñi ko gëm di ay partisan mën nañu dem jox ko ko direct, loolu kenn mënu ko aaye. Xëy na comme droit dafa xaw a sew, mën na xool benn buntu réglement buñ koy jaare. Mais ki am ngëm-ngëm convention jàppale parti politique te ñëpp koy def, ku ci ne booy campagne directeur société yeeg ñëpp ñëw jàppale la ci suuf ñoom ñëpp. Mais ñi ko gëm nañ ko dajale direct, représentant mi dajale ña fa nekk ñëw indil ko ko, bu boobaa ku ko ciy wax dara. Parti politique bu amul ñu la jàppale doo dem ba ci parti pouvoir. Non, comme man bokkuma ci parti tamit mënuma koy défendre naan dañ koy xeex ak mënuma nekk di sori ci loolu. L' essentiel daal ba ci parti pouvoir bi ñoom ñëpp bu ñu dem élection ay nit dañuy ñëw di joxe seen participation, parti politique ak ay jàppale ñoo ànd. Waaw, dafa mel ni su ma déggee sa wax am na nga ci maanaam da ngaa wetti arrêté ministre bi ni maanaam parti politique bu am nga ministre bi lu muy def lu ne rek daf koy teg ci droit. Tey buñ aayee ne fonds bi aaye nañ mu jugee extérieur dugg fii ay arrêté la yu muy mën a sukkandiku ci ay droit. Mais dafa am loo xam ne nii moo ëmb droit muy wàllu étude ak moral, dafa am loo xam ne nii mënoo ko génne ci droit. Tey jii ñëpp xam ne parti politique moo ndimbal ñoo ànd, boo ko amul doo dem. Léegi nag formule bi ngay mën a defee nit ki ak formule bi ñu lay mën a aayee, loolu formule bu ndaw la. Tey jii muy banque yi muy système monnaie yi am waaye yooyu yëpp am na ay sàccin, mais bokkut ak ki këf ci mbedd di daw sàccin yi ñoo wute rek. Tey formule bi mën ngaa yuuxu nit ne ko bul defee nii, mais nit ki mooy am muuste bu toll ne buñ ko aayee bul defee nii, bu mu ci meree na ko neexay si na dem wut beneen yoon, na wut ay représentant ñu collecte xaalis yi ñu ko war a jox def seen roussi comme carte d'aïre dajale ko ñëw indil ko ko, loolu moo gën a gaaw. Loolu man duma ci xuloo bu nee maa bul defee nii banque. Xanaa ku ne sénégalais bu ne di citoyen am nga droit nga bàyyi sa wëlis indi Sénégal, jaarale sa compte la nga fay jaarale, gis Serigne Fallou, gis Serigne ba ngay jox addiye, wala ka ngay sarax, wala parti politique ba ngay dimbale, kenn mënu ko aaye nit. Léegi nag bu demee ba daje bañ ne léegi xaalis bi foo ko jëlee, boobu moom baneen mbir la moom buñ ko war a laaj. Waaye ni muy def ba récupérer xaalisam moom, man bu doon mën a dinaa ci jot te du jar kenn di ma aaye dara. Léegi yow ndax jàppoo ni wala jàpp na ni que parti politique yi ci réew mi ñu ngi doxal sàrt yi war jëm ci ni ñuy jëfandikoo xaalis ak fa ñuy jëlee xaalis. Waaw, xam nga loolu boo ko dee nañu tey jii ak terrorisme beeg yooyu am na yeneen parti wala boog am ay noonu nguur yoo xam ne ñu dugal seen xaalis, ndax jàpp na ni parti ci réew mi ñu ngi koy doxal ni mu war a doxee. Waaw, xëy na parti yi ni ñu war a def benn parti respecté wu ko ba ci parti pouvoir, parce que ni nga waree di ba ci réunion yi ba ci yi nga war di def bu ci chaque changement yeeg defarin yeeg comité de bureau beeg organisation yeeg membre yi war a toppoog bëri na ci ñoo xam ne nii seen parti sax ñoom kase ñoo fa ne amul benn réglement ci biir réglement parti yi, daanaka ñoo koy tënke noo xam ne nii duñ respecté sax règle yi. Waaw, ni ñu war di yëgal ministère bi di ko rendre compte ak li ñu wax ci sartay parti, man am naa parti kenn ku ko ci respecté amul. Ku ci respecté Sénégal. Waaw, amul daa. Tey jii laaj bu Serigne Fallou sa yow sa parti bi yow ginnaaw Macky Sall nga nekk wala foofee.
man fété wu fenn sama boss bop la man kay buma naré dem ci kenn ma far ko baye nek ci dem ci koku man kay ma wañi ndi politique bi rek nek ci yenen sama activité bop ba ci kanam wa ba élection yi gëna jup ci rek ma xol numay def mais gëm bima amone ci réew mi ak yene ji ma ci amone mom day yok way du wañi ko baye wu ko moko wa jappul opposition Macky Sall ray dalen bonop Macky Sall kay lolu ndamam bép ku nek ci pouvoir kay bo sañon do fa joggé sax no gëna mëna ré opposant ba gëna am doolé kay lolu ndamam la même bu fa nek tout sax ga bay remplace parti en def non opposant yi nak ñom ñoy fexé ñomit ba am liñ bëgg waye di xass maké nan ray na opposant bi mais lolu moy bëgg bëggam sa bu xeyé bu leen mëna ray leen ndax lolu moy politique guerre la ku ne da ngay bëgg gagner opposant yi nak ño wara yewu yi ba lolu bañ leena dal mais maké mom du wax kenn ni li la bëgg mais bu sañon lolu am ah bu dé nité ku ne kay boy jamar lok nit kay bo sañon da ngay am ndam ci mom mais sénégalais yi ño wara xamné ñepp bokk ben parti arrangé wu leen pour ci pouvoir bi opposition da fay tax tendance bobu tax am lu état di baye xel ke suñu wa mën ta ñak ci réew daal wa ñëkël la ci 3e mandat ci jangal wa xam nga 3e mandat dem taxu ta gagné man nga dem sax 1er mandat sax do gagné wa tay ji trump mé dem na nan dañ ko sacc ci président ami rek la man nga yor say pouvoir dem ñu gagné la man nga forcer dem ñu gagné la man nga demit jaay doole fexé ba tok ça ne dépend ci peuple bi nim lay ni mi mëna démé rek bam jeex ndax ci walu droit xam nga loolu Macky Sall wana mëna nek dedet wërta mëna nek parce que dañ ko léralat bam lér né wërta mëna dem mais xam nga mom bu télé wax né duma dem la dalon wad da koy dal ku né di wut fo nekandi la temps mandam di jeex beuri ne mom mi ni ko don jappale ñu nekkon ci gouvernement wad tok na fi ne momu du chek president assemblée ñeneen deuxième personnalité yi Macky lañ don jappale kon bu ko télé wax mom du agalé sax mandam ndax day ñak sens bu télé wax ne it duma demit day télé indi problème mom bañ dé wax mom mi ngi ci lo ci gëm mais nak la ci am xélam mom tok naan lu Seigne Fallou xalaat loolu mom yow rek ya ko xamal sa bop mais ay definam nak manes na ci jangat mais li ëpp solo du jangat mom bu démone ñu walidel ko yit parce que droit yi dafa sew parce que wad defor nako fi mu leer na ñi te dafa fexé yit ba dem li am solo moy ñi mom seen carte ak seen walanté bu boba ñu xamné rek ñom décision bi ci ñom lay joggé wax ci seen engagement sénégalais ndax bi wad démé yit dañ ko daané wa lo mel nonu nak bu amaté rek buñ tiit mu dem wa li problème bi dal moy di ci ci xelum nit dal man duma doxé nonu lolu ay ma dafa mel ngay def météo lu ci xelu nit rek lolu mom amul solo.